Assalamu alaikum suñu mbokk yi ñu ngi leen ni ku nekk sa tour ak sa sante di leen présenter sen émission cadeau émigré ci sen télévision ADI tay nak ni ngeen ko gissé dañu ñew ci dëkk bu nga xamanteni s'appelle Bermeo Bermeo nak dafa nekk dëkk bu nga xamanteni ci pays basque la nekk ci zone bu nga xamanteni Biscaya ñew setsi suñu mbokk yi nga xamanteni moy les sénégalais ñu fi fekk si nak ñom ñu bari ci danaka ci gal gi ci yoy lañuy liggéey ci mbirum pêche mais nak ñom liñu ñew pour setsi le dañu ñew pour ñu waxal ñu sen expérience ñom amna xal yu bari gal gi lañ jël mais ñom aussi dañu nekk di jappalé aussi sénégalais yu nga xamanteni bu ñew fi lañuy nekk donc ñogi leni wax dalen ak jamm ci sen émission voilà comme ni ngeen ko gissé ñogi dalal suñu invité du jour muy Aliou Sarr et dekk fi ci Bermeo donc Aliou ñong lay jox parole Fatima ma ngi len di fay Aliou nan nga gissé xalé yi nga xamanteni dañuy jël gal gi ñew juggé Sénégal jël gal gi ñew Espagne tay nga giss ñu bari dañoo gañu ci geej gi yow nan nga len gissé ma affaire bu metti la parce que ku baye dekkam ngir pour am soit mu dund ci soit mu dé ci mais affaire bu metti la ken mënu ko imaginer ba mu djé parce que souffrir bi ngi ci daj rek yak yalla rek kay xam metti bi kenen du ko fekke parce que xolal rek ni yaay nu mu nexé yaay tok ci kër amul lu mu lek amul lu mu nan wala bu amé lu mu lek itam amna soxla bu mu bëgg faj mënu ko faj am nga lolou dafa metti yow nga nek fofu di dégg lolou bu ko faj te manu loko legui lan ngay muju de adama dem ci gal gi parce que pour nga dem ci gal gi mom nga gis ke ne mom mo lay dimbalé pour nga man sé bo ci génné nga mëna dimbalé say wajur mais bala nga génn fofu moy waji bala nga génn fofu li nga wara daj fofu be ngay génn fofu yak yalla rek ko xam da fay metti de Fatima lu nek nak mën na la dal fofu mën nga ci gañu imaginer nga dugg ci gal ngeen su wara nek ci geej lu mat 3h temps wala 4h temps yenn sa da koy oppalé légui ñen ni da ngay jek gis ñuy dé xam nga ko agul ki dé ko ko bokatul na lan moko jaral lool wajuram moko jaral lool Aliou nan nga gisé xalé yi nga xamanteni comme été ba nga ñew ñogi programmé di jël gal gi pour ñew mais xam nga ni tay actuellement dafa nek phénomène bu nga xamanteni et tay xam nañu képp ko sauvé nit ci geej gi dañ lay yobbu prison wala ñu multu la nga fay xass bi wex tal donc ñu bari ñëmé tuñ ko yow phénomène bob nan nga ko gisé ling ma laaj légui mom laaj bu am solo la parce que jogé Sénégal pour dugg ci Europe légui ñu né la yow bo dougousé kula citié pour génné la pour nga mucc koku dañ koy japp tejgo xam nga bobu benen ciono la légui ken dotul nango dem pour sauver nit ndax lan buma la sauver man ma am problème man nak duma nango sauver nit bi am problème neexul nak boko waxé neexul ndax li ta man immigré la buma sañon tay sama mbokk yi immigré yi bu koy ñew yépp dugusi ku ci dugusi nek ci sa jam mais nak munuñ ci dara loi moko tegg ñen ni sa duñ ko gëm ndax lañ tanka ñewuñu be gis duñ ko gëm affaire bi nak dafa nek affaire ba man dotul taw ci aduna gis nga li Fatima dafa yag ñun nekul na lu bes la tuba bi neexul mais ñoñu togn bu ñu ñewul won ci ñun ñun duñu am Europe luñu am lañ doon dundé li nak dafa neexul nak soko wayé ñi am xel
dañ xam li ngay bëgg wax mais ñi amul xel duñu comprendre quoi mais li histoire bu yagg la kenn mënatu ko arrêter lu ñuy wax ni né ku fi japp nit pour sauver ko den la tej lolu du ñak parce que amna ci nit yo xamantene nitu yalla lañ jaral lañ len sañu tej len mais de kep ko ñu gis lañ la sauver yalla ku fi kum fi wo rek dang fi ñew ko kenn mënu ci dara wa lolu mënu ñu ko bañ tuba bi mënu ñu ko bañ luñ koy bañ yépp mais mënul nekk dafa am lo xamantene nit dina ko bañ mais lolu mënul nekk nunca mënul nekk ba yow sey autorité nan nga len gisé di fi di Sénégal parce que Sénégal gouvernement Sénégal dole wul imayul immigré dole té dañ leen wara may dole nga xol Sénégal fumu tollu ni ris bu mu ris yépp immigré yi la ban côté la Sénégal risé ci kër rek mais lolu muna ta pauvre bi dañ ni alu amna xaliss mu défar kër bu rafet rek ngay gis Sénégal dé do gis leneen lo xamantene nit mun na ci secondu ke bay ne li doomu adam sa mun nañ liggey lu neew la Sénégal bo demul ci all bi pour nga gis lolu legui loy gis toli ak geej gi te ñom immigré ay ñom ñi nga amanté ñoo nek ci gouvernement sen dom nu ko nga degg ne dañuy dem ci gal gi de do ko mësa degg xam nga Aliou duñu wax ne rek c'est le président qui doit faire le Sénégal mais la population aussi doit participer pour le développement de son pays dama lay jox rek exemple Aliou parce que tay mënuñu nek rek né sénégalais c'est le président président lu mën mën na ni peut-être mo ngoy def peut-être mais amna côté bu nga xamanteni mën nañ né aussi population bi dañ ci wara japp xaaral parce que xam nga fimay waxé tay premièrement Chouesse dama lay jox exemple Chouesse Johnny Wari Monogram lepp kan ñoy duggal xaas bi les émigrés poste bu doxé les émigrés Johnny bu doxé les émigrés Wari bu doxé les émigrés mais ñun buñ démé Sénégal tay on a des problèmes mais problème yoy lañ wax lool est-ce que Macky Sall am na ci yoon amu ci yoon parce que man je ne suis pas contre ni pour le président je suis ni pour le président parce que dama lay jox exemple man bamay liggé ci immigration Macky Sall n'était pas encore président comprendre kon man limay def ci affaire immigration je défends les intérêts des émigrés comprendre nga mais tay dama xamni lol tay population bi aussi dañ ci wara japp fofu lay waxé quoi gis nga fi may waxé may liñuy wax c'est à dire bo xolé ben rek lay doon mais gis nga dom bi nga jur yar ko ci condition nga koy yaré pour nga am li nga bëgg ci gis nga gouvernement nak day yar rew sénégal ay domam Macky Sall mo ëmb Sénégal ñepp fu mu nekk ni lolu nak lu yag la waron di don ci dromu Sénégal gis nga dëkk bi gëna daw ci Sénégal sa dafa waron am dispensaire am talem fumu mëna sori nak am talem air bu nit ñi bëgga jog xam nga lolu dafa bok ci nit ñun lolu amuñu ko légui dé bo démé ci walum yarin au Sénégal nga xol Sénégal numu tollu da ngay dox lu mot 3h kilomètre 1 km yow do am do gis mbalit fuñu fi nga wara sanni mbalit do ko gis parce que man lolu daf may dal damay nan dara tie mbous bi di dox ben jour tie na sama mbous be ben way ndikete daf ma top moné ma gara sanni li do am foko sanni ma xol ko awma luma koy wax sax ma xamne du ci mom mais xamna comprendre na non la gesu rek sanni sama mbous parce que lolu nga wax non du yoon mais lolo tax mané l'éducation c'est à bas âge à bas âge mais lolu xam nga lan la ci école yi non mais ci école yi la ak lan parce que école taxawal je te donne un exemple tay école xalé bu juddou fi 6 mois lañ lay yobbu jardin d'enfant bañ lay yobbu jardin d'enfant xam nga luñ lay wax xalé bu touti xam nga koku meunagul dara un an et demi nga ñew nga lek dara ñu ne la sanni ko ci poubelle bi xam nga tay joju xalé bobu tay à bas âge bu lekke lo rek ñu wala mu lek dara dama lay jox exemple wala mu lek ben affaire am sanni ko ci poubelle bi xam nga lool xalé bobu dañ ko jangal à bas âge mais fan lañ ko jangalé ci école mu dem ci kër ga yaayam ñew de yaayam xam ni xalé bi su jëlé keuy sanni ko yaam diko jël ko def ko ci poubelle bi xalé bobu di commencer
à 2 ans, 3 ans, xalé bi di xam fi bouse bi moy dem recyclage, fi xalé bi xam ni fi organe bi mo fi dem, fi mu xam ni fi ay keuyit ño fay dem. Donc lolou dañ leen koy jangal à xalé bi balé muy am 5 ans, xalé bi jangal nañ ko déjà la recyclage. Tay dama lay jox exemple, ñun dañu tardé. Li tax ñu tardé, mën na ni président mën na ci am wal, mais deuxièmement société bi ñun la jeunesse ñun ñoo ci wara jog. Mais dama lay jox exemple, lan lañ ci wara joggé moy lan, la sensibilisation. Yow xam nga ñew nga Europe, il y a des inconvénients et des avantages, mais bi nga ñewé xam nga di fi lu bon di nga fi jang lan moy l'éducation de base. L'éducation de base, bien vrai que jangal nañ lako sa dekk, mais tay dafa dess. Mais bi nga ñewé fi tax di nga judd am diiné am l'islam. Mais bi nga ñew Europe xam nga ni tuba bi amuñu diiné amuñu l'islam, mais am nañ li nga xamanteni moy l'éducation bi nga xamanteni ñom am nañ ko. Tay éducation bob man damay bëgg suma sañon immigré yépp sénégalais suma leen mënonu bop ñom ñëpp ci sama jeunesse sama waxuma sax suñu jeune, mais ñu ci bari andi leen Europe ñu xol li fi nek mën ko jëlat ci lu bax yobbu wat ko fe dinañu arrange, parce que li nga wax dafa am solo. Jël sa mousse teyé ko xamo fo koy sanni parce que amo poubelle, mais nak nañu nango utiliser suñu bop jappal immigré yi tam. Gouvernement Sénégal da wara jappal immigré yi. Immigré yi lu ñuy def ci Sénégal dafa bari. Aliou sa dernière mot. Merci Fatima, jere ngeen jëf. Lima ci dolli rek ana yeen ñi nga xamantene na joggé fora ñew fi pour li mom dama leen ci sante rek gëral la xamné def ngeen lu leen war. Ñi ñi tam def nañ lu ñi war té jamm am dal. Ñi ñi ligéyal suñu réew loolu lañ ci am. Jere jëf. Merci. Content nañ Aliou. OK, merci beaucoup. Allo Insa, ñu ngi lay nuyu. Gannaaw ma santé Yalla bu baax, sant sama ñaari wajjo jël ci ñonté bi. Di leen sant aussi yeen ñi nga xamné yeen ay sensibiliser aussi et les jeunes immigrés. Donc di rafetlu seen taxaway aussi, seen ligéy na rafetlu nako bu baaxa baax. Donc li mom vraiment ma leen ci encourager, di leen ci sant aussi, di leen ci gëreum ndax li ngeen def ni mënon na la tay ñak fekk ndax té am na ñoo xamné am nañ possibilité bi, mais nak defuñu ko. Le fait que nous avons sensibilisé immigrés aussi, nous avons taxaw ci bép fan ak ci ben côté lolou nonou ma ngi len ci remercier baakha baax encore une fois di nane sen liguey rafet nako ba machallah ñoko bok suñu mission lañuy dox té lolou moy li nga xamanteni mo ñu war, parce que yeug nga ni fiñ tolo ya 35 000 mort yi nga xamanteni mom lañ détecté ci xalé yi nga xamanteni vraiment yag nañu ñew Europe ci génération bo ba légui nak té vraiment et instant bi yeug nga ni dafa don phénomène bi nga xamanteni moy ku ñëwoot tay duggu jël gal gi bo yégué ba Mauritanie ba Maroc bo duggaté kenn dotu le sauver. Té je crois que ni yow aussi gal gi nga jël yow expérience bop yow nan nga ko gissé. Waaw en fait comme nima la ko waxé sank rek ñun gal gi lañ jël bu ñuy ñëw fi sant nañ Yalla bu baax nak gannaaw bu ñexé fi ak jamm. Donc mort gi nak ñun yegg nañ ko, mais ça me fait mal met na trop nak ci xol ndax té bien vrai que ñun Sénégal wala sax ñun Afrika immigré lañu gëna xamé quoi. Donc fuñu joggé ak fuñu mëna yegg ci fi tay ni buñu amone lo xamné soit gëna lañu fuñu dëkk fofu lañu yëm duñu mësa bouger mètre, mais bo gisé aussi situation yi démé ni ñi di dé fi ñi di souffrir fi ñi di dund n'importe quelle souffrance, donc day metti quoi. Après lool nga xamantene immigré ñu koy dund gouvernement Sénégal mo ci wara taxaw.
Donc bien vrai que man ci gal gui la diar metti wona trop buguma aussi wala soit duma setan sama rak wala sama xarit wala sama nit diko dund quoi. Donc instant bi lu ñuy dégg Maroc metti na trop mais na xana rek ñu gëna waxat ak gouvernement Sénégal ak yeen aussi ni ngeen koy rôle bi ngeen jouer ni ngeen gën ci gorgolo baax ba tass ko partout dans le monde ba nit ñepp xamé ko nonu. Parce que luma dal man lima arrivé depuis Maroc jusqu'à fi ma tollu fini metti na trop buguma aussi keneen dund ko sama rak ni sama xarit. Donc lool la amone lima ci répondre sa question bobu. C'est bien Insa, mais amna lu nga xamanteni tay so wowon sa frère wala sa mbokk nek Europe dafa doy war bul ñew wala tay gal gi boko jëlé risque yi fa nek est-ce que mom dina nangu ci lolu lolu nga koy wax wa effectivement comme ni nga waxé rek man en fait amna ñu may wo sax samay xarit ño xamné damay tok bañu wo ma nan ma Maroc du mu démé instant bi ni man leen wax deug Maroc instant bi tang na trop mais ku nek yaay xam li nga bëgg ku nek aussi yow da nga am sa plein responsabilité di jël aussi say matuway mais nak limay wax dama koy wax parce que man lima dund bu ma keneen dund ko instant bi émigré metti na metti bo xamantene yeen yi jaratu ko Europe fuñu toll instant bi dafa metti donc buñ ma woyé rek ni ma dañ bëgg ñew lima leen xelal moy bu fekke deg ngeen sama wax mon ngeen tok wa parce que man lima daj amana bëgguma keneen daj ko té aussi bo leen waxé lool nonu mën nañu gis ni ki bëggul ma ñëw wala tamit dax may ignorer mais le fait que yow nga bëggul ko jamm nga yéene ko jamm aussi diko dawal entre yeen ñaar lool mo tax rek nga koy wax wax ju mel nonu mais bu fekké képp ku nekk moy may bopam kon ñu tok fuñu joggé waaw. D'accord, Insa, sa réponse amna solo. Mais yakar nga ni tay ji tay buñ ñëwé gis Insa sol ay Marc Calvinam franchement sañsé lu rafet tay lan lañuy wax né Europe neexna fekk réellement est ce que lolu mo fi nek waaw réellement lolu nekk fi parce que est ce ko xamone fu mu joggé ak fu mu yex fi tay ji lolu mo musa doon abititam waaw est ligéy la xam sañsé lu rafet waaw dox doxam ens ligéy ndil kenn topatawul kenn ens ligéyum la tal bu ligéy bu jéxé sañsé lu rafet waaw xamna fuñ tollu instant bi ni buñu gissé amna ño xamné buñu gissé dañuy nan ñi amnañ xaaliss ñi ay patron lañ ñu ngi dënd lu neex mais nak fekk yow do xam quoi mais en tant que waxuñ la do mëna comprendre mais nak dama gëm ni bala ngay comprendre rek ñu tégal li nga xamné mom lañuy dënd fi quoi waaw fi lepp lo xamné ñu ngi koy wax rek amna lo xamné ñu ngi koy souffrir té lo xamné kenn xamuko ñu neub ko suñu xol yi té kenn mëna ko xam donc dafa jot ñu wax ko ngir protéger ñi nga xamanté ñoy ñu ci gannaaw ngir ñu mëna gorgolu seen jëm bop té li ñu nekk ñu gorgolu ci lolu soit suñu jang mi soit ci métier bi ndax té instant bi Europe metti na metti bo xamanté kenn mënu ko tégal kenn diko wax wa boko waxé kenn sa amana du ko gëm wa mais nak limay ñaan jeune sénégalais moy nañ gëm seen bop luñu am jéxul luñu am aussi buñu gëmé né li dañ sé mëna liggéey réussir rek après lool day am wa donc lool la amone lima réponse question bob mais Insa amna benen question yow sey autorité sénégalais lan nga leni wax message bo leni lancer donc sama autorité Sénégal donc ma ngi leni remercier bu baax baax ndax té buñu gissé aussi ñu yex fi en tant que ñom donc ma leni wax dal message mo leni lancer moy ñu gëna gorgol japp sen ligéy baax comme ni ma la ko waxé sank rek wa ndax té amna lo xamné yalla mo koy def ci nit yalla moy def ci yow wërseuk def ci yow gudu fan def ci yow lepp mais fulla ak fayda jom dignité personnalité qualité bo mën ti am yow ya koy may sa bop nga gorgolu gëm sa bop nga xamné li nga am amana sax bo génné man nga ko ñak am mais bo gëmé sa bop rek gëm ki nga don rek gëm sa ligéy après dang ci génné bu baax baax. Ok Insa contane nañ ci sa ning ñu dalal fi donc Berméo donc Insa aussi fi le dekk ci Berméo mom di doomu Fatick aussi vraiment mo nek fi ak ay mbokam ay ñom ñep Aliou mi lañ fi fek si nak mais tay nak ñom ñoñu doon dalal vraiment contane nañ ci parce que mënon nañ fi sax gëna bari mais gaay yep gis nga dañoo jël gal gi dañoo dem liggéey te gis nga lool yep à travers à Aliou ak tout son équipe donc gis nga ñoo ngi ni donc gis nga wonel fi won ma ci geej gi donc ñoo ngi fi donc gis nga liggéey baangi ni dal waaw comme ni ma la ko waxe
engrais buma ñëwé depuis 2015 ba légui Bermeo la nek donc xamna lu bëri ci dëkk bi aussi amna fi xarit yu bëri ba jusqu'à présent fi lay dund quoi xawma fenn musuma dem fenn fi rek la xam donc Bermeo dafa doon peuple bo xamantene wala soit dafa doon village bo xamantene machallah ubeeku nañ wax dëgg fa yalla bëgg nañ nit té ku ñëw rek ñu recevoir la amon lañ fi ben association bo xamna sax ñu ko tuddé Ignor SDA légala rien que rek immigré bu ñëw rek après dañ lay dalal duggal la ci groupe bobu nonu rien que pour nga mënenté ak nit ñi donc pour nga gëna xamanté ak nit ñi bu baaxa baax parce que ñi nga xamanté dañ leen fekk ci seen dëkk yow ya wara am ouverture bala ñukoy am quoi. OK Insa fi nak bi ngeen ñew fi ñan ñoo leen dalal à part say mbokk sénégalais mais ya dé ñi nga xamanteni tay ñoo ngi liggéey seen ginnaw di leen jappalé ci seen affaireu keuyit ak ci seen affaire preuve yi ngeen wara am ñoo yépp ñan ñoo leen taxaw ñan ñoo leen jappalé. Waaw en fait sama ben xarit wax dëgg fa yalla don sama xarit bu yagg ñu yagg depuis Sénégal. Waaw ñooñu bu ma ñëwee fi ñooma jàppale ñooma tette ba ma yegg si fi tey donc ma leen di remercié bu baax waaw di leen nuyu en passage ndaxte ñoom vraiment ñu baax lañ bu ñu ñëwee fii ba léegi ñooñu recevoir ba yàgguma sax séparé ñoom quoi ñooñu moom vraiment macha allah nit ñu baax lañ nit ñu ouverte lañ nit ñu bëgg ay nit lañ quoi. Et yan ONG aussi ñoo taxaw seen ginnaw pour jappalé len yan genre ONG wa ONG yi taxaw seen ginnaw fasiyeno jappalé bari nañ wa parce que amna ben association bu nekk fi sax ñukoy tuddé Ignor SDA illégal ñoon yépp ci ONG yi nga xam rek ñoo taxaw pour jappalé ñu ci walu suñu preuve ak walu suñu document aussi suñu lepp dal ñoo ñoo fasiyene jël engagement pour jappalé ñu quoi. Donc un grand merci à Ignor ni nga waxé. Merci beaucoup Fatima. Non ONG bi nga wax noko waxé wat waxat ko nga remercié ba. Ignor SDA illégal wa ñu ngi koy remercié bu baaxa baax parce que engio teuri ref sét wak parce que ñom mom wa inchallah amuñ sen fay wax deug fa yalla. Donc comme nim ko waxé rek néna ongo autori ak Ignor SDA illégal ñom aussi moy nul né illégal. Nul n'est illégal donc ñom aussi vraiment néna bu ñëw ñoo ñoo leen jappalé donc ñoy ngi wax un grand remerciement à tous donc merci beaucoup Insa content na ñëw recevoir la ci suñu émission ADI merci ci suñu télé ADI émission cadre émigré. Merci beaucoup Fatima vous remercier beaucoup vous tous Fatima ma lay remercier et grand Yamar aussi ma ngi koy remercier ma ngi remercier encore télévision bi nga xamantene moy tassaré à parti émigré partout dans le monde ma ngi remercier ñep parce que li mom mënon lañ cey baña fekk comme le fait que ngeen am possibilité bi amna ño xamné am nañ ko sax té defuñu ko donc dañ leen gëna remercier bu baax gën leen encourager bu baax ci li ngay bi ngay def ni di ñaan yalla aussi mu jëm kanam li ngeen bëgg ci seen aduna wala ci seen dundu yalla lañ ko yalla defal inshallah ba mu kawé seen jott ci dara lay nabil mustafa yene di yalla may leen seen keuyit inshallah yalla ñi nekk sénégal aussi yalla may leen xéewal ba nga xamantene duñu xalaat sax ñew europe voilà inshallah merci beaucoup Insa bari merci. Waaw comme ni ngeen ko gisee ñoo ngi ak Mustapha Diame momit dekk fi Bermeo donc momit bëgg wax ñu tuti ci immigration Mustapha yewit gal gi nga jël mais no gisee gal gi ak sa experience noko gisee Fatima geej bi mom mbiram mom kenn mënu ko wax ba mu jeex quoi parce que lu nekk ci geej mi mom lu nekkul lo xamantene dalay daj rek dalay dal rek nga ñew diko netali quoi parce que geej bi dafa metti metti bo xamantene kenn mënu ko expliquer nit waaw té bit gaay war nañu jappalé immigré yi bu baaxa baax té bit nit ki warul ñëw ba fi ni ñu diko sétane xolal immigré yi nekk fi ni bari nañ trop ño xamantene amuñu keuyit mais ñu ngi rêvé ñu ngi jaayante sen live waaw du jaayante sen live du door war pour lo am lo xamantene amana dinañ ko dundalé sen njabot yaakar nañ ci loolu bu baaxa baax waaw mo gat motax immigré so xasse dugg ci fi ni rek dañ ko wara jappalé bu baaxa baax parce que ñun ñi luñu tax ci geej gi mënuñu ko wax nit vraiment mënuñu ko wax nit mënuñu ko wax nit dafa metti trop waaw kon ñaata duré ngeen def ci geej gi wa
Si geej bi mom man mi mom defna deux jours ci ndox bi. Deux jours la def. Deux jours la def ci ndox bi parce que dafa tarone trop, dafa tarone. Munuma ka netali ni sax parce que jour bobu nonou mu ngi melni manké ce jour bobu la nek ni. Kon munuma ka netali lu nek ci geej bi munuma ka wax parce que Sénégal dara nekul fofu tarna. Ñep gis nañ Sénégal no mel. Ñep gis nañ souffrir bu ñuy souffrir Sénégal et puis motax lu nek ci geej bi dal munuma ka netali mu nek lo xamanté de amana de encourager lo sama copain yi wa daléni décourager lo quoi ya comprendre wa mais xam nga ni yow ni comme période bi ngeen ñëwé xam nga ni bobu waxu ñu won ni tay ko ñëw dinañ la sauver wala duñ la sauver mais xam nga ni fiñ toll dañ né instant bi ku ñëwati ñu war leena sauver tay ku duggé Maroc ba duggu biir duggu bëgg duggu Espagne tay salvamiento xam nga da len dan sauver mais fiñ tol ñoo ngi tay nit ñi parce que nenañ amatuñu droit sauver parce que union européenne moko wax kep ko sauver ti dañ lay tayé wala ñu fay la wala nga fay mult yow lool lan nga ci xalaat da nga bëgg xalé yi nga jox len information bi wala da nga bëgg ñom ñu jël gal gi lan nga ci xalaat yow man mo lu may jox information sama copain yi nek fo ba légui ni ñewaguñu wa ñu dalagum quoi parce que rimel yi ñëpp na ñëpp dégg nañ ko Maroc mom metina trop metina ko deug ci wol ba air bi ni mom amana am patientèle ba ci kanam ba xol situation yi numuy démé ci kanam amana dina changer su boba soy ñew bu dé da ngay ñew nga mëna ñew mais mu may ni mom ku bëgg ñew dal na nga xaar ba ci kanam parce que mu may tarna trop parce que bateau bu doon fornité parce que Maroc digënté Maroc Espagne nekul bateau sadia ki mëna daw wa yalla mo ñuy jappalé bateau bi mo ñuy gatanu ñew forñu wa yobuñu mais comme lolu su démé ba amatul rek da ngay jël sa temps xaar ba lolu ñu safaral ko ci boba soy ñew rek nga doga ñew waay man mom loolu lay encourager sama morom yu nekk fofu nonu te ñewagu ñu waaw parce que bi geej bi mom moy loolu quoi metti na trop nañ jappalé immigré yi ñu xassa ñew Maroc tamit nañu muñ gor gorlu waaw yalla dina leen jappalé inshallah légui ñu dugg ci parce que xassna ñoo ñew waaw nekkul lo xamantene tamit Maroc tamit ku xassa ñew fofu rek nekkul ne da ngay déllu parce que yow sa bop yop li ngay duggal sa xel yep moy da ngay dugg wa kon ñu nekk fofu nonu ma ngi leen ni ñaanal yalla jappale leen ñu dugg ci ñu ñewagul tamit nañ jël sen temps ba kérok yalla di def lepp sorti dal suñu ñew ñu doga ñew wa contane nañu merci beaucoup Mustapha di wax ci dalal bi li nga wax amna solo contane nañ trop merci beaucoup Mustapha un parole merci Fatima ma ngi leen ni bëggé di gëreum télé bi et puis wa ma ngi gëreum bu baax ba ci ligéy bu muy def ni parce que rafet na trop ku jog di wal ku jog pour immigrer rek wa ya nga def sa waref quoi parce que immigrer mom son nañu te yeen mom dara taxul ngeen jog luddul immigrer yi yeen tamit ma leni ñaanal tele bi avancer jëm ci kanam ya nga gëna xam merci beaucoup mon frère Mustapha contane nañ yalla yok xewali may len sen keuyt te sa vraiment ñi nek Sénégal ñeu aussi yalla ne yalla yombal lepp dal ko wara ku sa wër sax nek fi nga wara ñew yalla la yalla jox visa bo mu na ñewé mais nak man jël gal gi mom lolu nga xamanteni ñëmé nako wa lolu mom amna mom gal bi mom Fatima gal bi mon sama rak mom du ci jaar quoi parce que man mom luma gis ci geej bi sama rak du jaal ci gal dafa metti trop vraiment wa yeen tamit ngeen gëna jappalé gaay tamit gaay xam nga média bi gëna daw pour gaay jappé immigré yi ñu amul ñu nekk ci dëkk bi amuñu keuyit yalla jappalé leen tamit ñu am keuyit parce que lolu tamit lu am solo la wa gaay nañu jappalé ñu am keuyit xam nga ñu mëna liggéey suñu réew mëna déllu gis suñuy famille wa suñuy wa famille tamit ñu leen antu tamit ñu ñaanal ñu yoko xew ñaan yi sa suñu jullé dal lañuy ñaan wa ya wa gëna xam merci beaucoup Mustapha contane nañu OK merci beaucoup OK Jalé Diof merci mon frère Salam alaykoum suñu mbokk yi diñu sétane comme ni ngeen ko xamé rek yeen ngi suivre Sen télévision à Deuil TV ci sen émission Kaddu immigré tay nak ñu ngi fi tay ci ben dëkk bu am solo dëkk bu xamné mi ngi fi ci biir Lérida su kaname touti yaakar na ni ki xamni rek moy suñu invité nek jëm ju xamni dama wax am nañu yaakar ci mom ci liggéey bi xamné mu ngi koy liggéey jëmele ko ci arbi tay ji dima wax rek Jean-Pierre Manga c'est une fierté je dirais pour tous les Africains, c'est une fierté, je dirais, internationale par rapport à tout ce qu'il est en train de faire pour la musique tout court. Maman,
estos son algunos de mis sentimientos reales, mamá, que nunca mamá te había dicho. Mamá, pero hoy, mamá, hoy es el día que te expreso alguno de ellos. Ahí va, mamá, todos los sentimientos para ti. Mamá, mamá, oh.
Jean-Pierre Manga Ndourenu. Waaw ma len di sante te di gërëm yamar ci bëssum tay bi. Tay suway laj rek tan moy Jean-Pierre Manga lo may wax. Pour Jean-Pierre Manga dafa di boy bu nga xamni boy boy Zictown le Casamance. Yaro fa yi defé fa lepp pour te dire et nek boy comme boy yeb han boy bu roulant di dug fu nek daanu ke jog xam nga rek mais c'est que mën na né art bi moy lu nga xamantene xam nga rek moy lu yem quoi parce que bu depuis may nek boy bu ndaw la dug ci art bi té mu nek lu nga xamné ko yëgu bëgg nek ben rappeur xam nga ri tepp comme di ñëpp li def bo tay nu may ñëw ben instrument né il faut ma joggé fofu non xam jang instrument def musique quoi. Tay suma yox rek nan la le virus musique duggé lomay wax waaw virus musique man bu may fatélé ko man bu may gëni nek ndaw sama galé sama gor amono ben téb bu mu fayaron nonu da won déwul ay son parce que air football di bop ma lay nonu mais ben curiosité mo nekon ci man dama bëggon radio bu taxna des fois sax damay djéma démonter xam nga damay djéma démonter radio bi xam nga rek pour djéma xol xam nga djéma xol gaay nuñ ko xam nga nuñ ko défé quoi bu taxna des fois sax boko démonter ba paré légui jamono bu ngay délo pièce yi da ngay développer ba moy ay pièce yi manké quoi xam nga légui pièce mo ngi yoref kay dor quoi xam nga ba taxna bu yaxor ñu né mu né genre radio bu yaxor dañu né man la parce que bu moy lool waaw tay ban instrument nga ñëk jouer guitare la ñëk jouer nan la décrire premier jour bu nga ñëk tay guitare ko jouer premier jour mo ñëk tay guitare ko jouer bobu galé sama benn copain la won muy tuddu nat ñukay né boy jop wa suisse la bul wo mu ngi don abéné la won quoi muy ne kon abéné bobu ñonti santiom ñuko don jappalé mu am benen tuñ benen grand bu fa nek bu tuddu mbédun architecte la légui mu am benen gaay bu don jox quoi bu ñu doné ki tour bi sa fat dem na quoi mais amul solo li na fu jox ba mu tek guitare bi quoi xam nga mën ma ñëw ci digënté jël guitare bi quoi commencé en tout cas commencé jox man pour moi ma jox quoi xam nga gaay fuñu tok ñi nga nopi quoi dama sétane xam nga dama benen instant grand mu ñu ko mëna boy ngir yalla tégal guitare bi parce que yow mo do jouer guitare quoi man ko dal mëna ma yow fuma ngey bruit nga rek def ki jouer xam nga ma réw quoi ma tég guitare mais affaire bu dafa metti bu nga xamantene ba taxna bu may yalla bu may tijil yoon bi bay voyager di ñew ba yex ci fini lu ma jike xaar mo fuma jël guitare il faut mu dug école musique jang instrument kon fuma toni du nga ñata nga rek école musique def 6 vers ki 6 ans si ça yang musique yang ma yang musique waaw kon war nga mëna composer sa bop war nga mëna bind ay chansons aussi waaw yalla def na tay ni may composer sama son diko mané bay composer arranger def lepp c'est kon bokki ba légui rek yene ngi sur cette télévision à Deuil TV Jean-Pierre tay suma lay la tout rek ci ses projets donc ma di touti OK sama projet danaka presque mu nané taxor nañ ba paré parce que lu gëna jafé def nañ ko mu nekkon dugg studio ak temps buñ fa def yépp mais tay ji mu naane lepp soti na ba paré parce que déjà ñu ngi préparer ni yeneen tournée ñu wara def xam nga concert yi daal ñu ngi ci yoon ko def ba xamna légui fan yi rek waaw fan yi ñu ngi ni ci concert yi ma ci gëreum sama coach xam nga sama meneur ji té mu nekk nga xamantene man may ñëw ci dëkk bi fi ni daf ma wolu daf ma gis deggul sama benn son deggul muy semester bi té bobu légui ni mu xëc ci mo ma nekk ci wétam mo di mag nek musicien bu nga xamantene ci dëkk bi fii nii ñëpp ñoo ko xam et puis waxatuma la ci Espagne bi fii nii te mu nekk Javier Baro mu nekk grand musicien fii nii bu nga xamante ne fii respect bu mag laa wax nii te tey jii nii moom ma jox opportunité bu nga xam ne ñu bëri joxuñu ma ko te comme ni nga ko waxee di boobu léegi ni ñoo nekk ensemble quoi ba tax samay son yu bëri ñoo ko liggéey man ak moom ci studio bi fii ci ginnaaw fii nii parce que yow dafa studio ci la job son yi quoi man ak moom ba tax na mooy loolu daal sant yàlla. Bueno yo conocí con Jean-Pierre nos conocimos. No sé exactamente cómo, yo creo que nos conocimos por la afinidad de la música. Él toca y yo toco y luego un día que conocí sus canciones, me las enseñó y fue entonces que yo vi en su música, cuando, en la música cuando una música es buena, tiene unas connotaciones que no tienen ni fronteras, ni nacionalidades, ni lengua. Entonces yo vi una música que era muy, muy próxima a la mía, a la música que me gusta a mí. Y fue a partir de aquí conectamos
Y yo, pues bueno, tengo ya mucha experiencia de he grabado 14 discos, he producido a diferentes grupos, y entonces le hablamos de la posibilidad de producirle a él, porque bueno, estábamos cerca y era muy fácil trabajar, cruzar la calle y ponernos a trabajar. Y así fue como empezamos a trabajar. Fue una cosa muy rápida y muy fácil. Las canciones para mí eran como si yo ya las conociera, porque tienen una sensibilidad, yo diría, universal. Y fue así, empezamos a trabajar. Fue un trabajo muy creativo, muy fluido, y yo creo que lo más interesante es que de sus raíces africanas yo aporté mis raíces europeas, y sin ir a buscar mezclar ni nada, se juntó todo y salió, yo creo que salió, ha salido un disco, unas canciones que son universales. Aduna bu nek clip bu nga xamantene clip bu nice le, et puis mu wax lu nga xamantene man bokku na ci sama life te bokku ci life ñu bari xam nga, et puis surtout bo nek ci kaw bi fi ni di nga gis moy lol quoi, yu bari nga xamantene di nga ko dund parce que nekato sa keuru wajur, et aduna bi ci lolay wax te ak lu bari sax te gis na am na mom bo len ko setané di ngeen gis luma ci wax ni te xam na len neex quoi. Allô, sama dom manga ci lo nek ma ngi ci jamu newo ci jamu kay ndax gejna la deg ñaata atangi ni deguma la xawma ci lo nek mais tay mom sama yaram neexul ko dama fever ma ngi ni hopital ni hopital la nek ni quoi way lu mu meunti don rek telephone ya ngi dem nga woñu telephone ñu xam ci lo nek ken xamul ci lo nek ma bëgg la xamal ne lepp luñu lek wala luñu nan dañ ñu ko may waye nak nga xamne adina ñetti fan la dembla tay eulek Jai sa bopu amma kinga do
alal aduna aka doy wa lu mu meuna yaq bare na lol waye pourtant manu la ñak khalisam na solo mota soxlay di faju sama wa yakana aduna bul jay tango nanga faisa life bul jay sabo nanga takulige bul jay sabo nanga faisa life bul jay tango son bu nga xamantene man daf ma laal moy semesta bi ok semesta bi c'est sama life le parce que dama baye lepp ñew fi ni yaakaron di fi aduna bi fepp fi la quoi ñew li fi fek du bok ak li ngay baye fene ba taxna da ngay bëgg ñibi do mëna ñibi parce que am nga ñi nga baye ci ginaaw ñinga xamantene bo len wax ah yo lañu yaakar xam nga ñun ñepp fami bi yepp ñu lay ñaanal kon teji ni sax ba mo doon xif sax bo doon fanante bi do len ko wax parce que déjà yaakar buñu am ci yoll bu taxna yo lolep dang koy dañ pour yow
Doyna Warda nek na lu nga xamantene man tayji ni parce que dama ne ñoñu nonu gënalu mu tayji ni da ngay wo ci la question bi waaw xalé yo di dé ci gal bi da ngay jël question bi 5-4-2-0 action OK xalé yo ñu di dé ci gal bi nek la lu metti lu nga xamantene man neexuma et puis gëm na neexul ben africain bu nga xamantene am nga sey doom xam nga yar leen be fu ngi leen wara yar ba taxna suba ñom ñoo la wara remplacer en tant que wajur nga gis leen ñuy dé ci geej bi nonu pour ñew ngir tekki rek té tekki bu ñuy wax nonu neku fi ni parce que fi ni lu gaay di wax féné alu fi nek bokul xam nga bokul parce que fi fa nga nek fi pour nga dund ko man may ni man lepp lu may def ni pour delu Sénégal du pour tok fi ni ba taxna man pour man Europe bi fi ni pour jang da ngay jang expérience delu dem exploiter ko féné mu nek lu am solo moy Europe bi fi tay depp lu ma fi def rek ci doore la mëna delu sama rew yoy yep nek lo xamni lo am solo la tay gis nañu tay ya ngi ci ki ndax tam est ce que yow musique bi ngay espagnol dinañ ko consommer ya fi la lo sama concert dana ke gaay dañuy beure to espagnol fi beure comme africain ñu fi beure tamet man sama mbokk yi ñu me ci jappal ko dañ me fuma wote dañuy ñew quoi waaw té espagnol yi tamet ñu ngi sama ginaaw tamet si té album bi fuma toro té wa album bi soratul album bi téji ni danaka xamna wala at bi di jeex mom dina nek ci yoon quoi dina gën si kon mbokk yi mom solo lo té ñang ngay gëreum téji ni ñima wara gëreum téji mu naané sama pa bi dina ko gëremat Xavier Baro parce que bokk na ci ñoo pousse et puis tamet sama grand bobu nonu bëdu ki num tankot sa medun Diallo mu entrepreneur bobu nonu le fait que lu ma doon wax na premier jour may jouer guitare loolu marqué bu tayini bo taxna mu naane mo loolu moma gëna pousse tayini xam nga parce que buma dem na bu may duggé école musique mané man bala may ñibi warna jouer guitare té bu mu démé Sénégal na wour grand bo gis ko ma togloko bu jouer guitare mu deglu OK waaw ki ma lay sant len di gëreum ci émission bi té nélen yagatul légui ñu gissat parce que gëm na né ñu defat ay programme yu bari parce que ñoo ci yoon bi quoi waaw len sant yeer yépp parce que tay ñun li rek moy suñu taxaway la télévision c'est pour les immigrés fait pour des immigrés à 100% immigration rek lay wax moy télévision bi xamné mo xew ci jamono kon nak ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp rek ñi tagato ak clip bi ñi may len ko kon nak Jean Pierre merci beaucoup merci beaucoup à la prochaine quoi xamna mom may lay jaajeufal merci rafet na trop c'est pas grave parce qu'on va pas prendre la parole différents
beaucoup de monde me parlait. On vous invite à venir voir ce qu'on fait, à venir voir la manière dont on continue tout ça. Chaque fois, on décrit que c'est actualisé. Merci d'internet, survie.org. Venez nous voir, on est ici aussi dans la manifestation. Yafi wahon, yafi jaron, yafi digewon, yafi defon, yafi jaron, yafi lalon, nyum yola ni karbodei, ken gisa gula. Me tiene lo loco.